ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. muy aw tiis wu dal ci réew mi lépp waaye yal na ko réew mi nag dëddoo yàlla na dëddoo réew mi ak jàmm yàlla nañ ko noppee gisati ndax faatu googa kat metti na lool ci ndaw yu jugi woon di fàggu ji lu nu am dugal jëloon seeni alal def ko ci biis doon dem ci lu ñuy wax marché luuma Bambey far yàlla dogal ab dogalam ci yoon moo tax kenn xamul fan ngay wàcc liggéey lu waay di xëy nay nekk lu yàlla bu la ca bettee nga am ca ngërëm wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kenn xamul ban suuf ngay wàcc liggéey mbokk yi wàcc liggéey yoo nag metti na lool ndax bakkan di dem boole aw lakk mbokk yi ak a metti faatu taxaw ci sa kanam ngay lakk ba ñor ci gaz bu nekkoon ci bis bi loola mbokk yi metti na lool ci xol buy dund doomu aadama bu yëg dara da nga yëg ni faatu woowa metti na lool waaye keneen ko teg moo ëpp ñëpp yërmaande ci jaam yi waajur li muy yërëm doom borom bi bind jaam moo gën a yërëm sax waajur alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir gannaaw nag moo ëpp ñëpp ñeewant ëpp ñëpp yërmaande nam leen jële metti na lool ci gisin ci xol buy dund ak gisin waaye lam ci jublu moo ko xam yal nay jot ca ñoom yal nay coono buy yem adduna ba faww yal na seen borom jéggal leen te dimbali leen waaye mbokk yi gis sax faatu tamit metti na lool nekk ci ndox faatu taxaw ci sa kanam ngay lab di dem loo jafandu loolu dëgëru ndox la ba bakkan rot mbokk yi loolu tamit wooye fut yal na yàlla defal leen ñoom tamit faatu googu di njot ci ñoom waaye seen coono yam foofee ñu dellusiwaat ci borom weer wi kon ni ko imaam Adama doon jàngalee alayhi salaatu wasalaam yàlla yàlla fayal ñu ko yiw moom tamit ci mbind ñu am solo yooyu dañuy tënk rek bind bu am solo mooy li teqale nit ak bàyyi ma li teqale jullit ak yéefar mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi moo ko may ay jikko yooyu nag la wax nan ci seetu ku ci gis sa bopp ni yàlla bëgg nga mel nga ko ku ci gisul sa bopp ni yàlla bëggagum nga mel melagoo ko kon yonent bi mooy seetu bi ni seetoo ba xam ni yàlla bëgg ñu mel nan ko wala ni yàlla bëgg ñu mel melagul kon moom mooy seetukaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu rafet yooyee tax yàlla def ko muy royukaay ci képp ku dib nit képp kuy nit rek yonent bi mooy sa royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana waaye nag dafa wax ni ki yonent bi nekk royukaayam liman kaana yarjullah wal yawm al axira ki yaakaar ni yàlla lu mu def dana ko fay ëllëg waaye ki xam ni bis biñ ci ëllëg am na wal yawm al axira lim ci teg mooy ku woon ginnaaw yonent bi ba defoo ko sa idol wa man yatawalla fa inna allah huwa al ghaniyyul hamid ku woon ginnaaw yonent bi ba jàppiwu ko idol jàppiwu ko modèle yow moom la ca fekk jëlal waaye ki yàlla teg ci suñ kanam ñu war koo roy war a jël ci ay jikkoom war a seetu ci moom mooy rasulullah mbokk yi taxawoon naa fii àjjuma gee weesu yàlla na ko yàgg di taxawee te lépp di ngërëm doon jàngat kéemaan yi yàlla def ci jëmmam ci waaye tey ñu ñëw ci jikko yi mu amee bokk na ci jikko yooyee jikko yi yërmaande borom bi moo ñu ne yonent bi ko am yërmaande la ndax keroog bi muy toll ci waaj a dem barzaq dafa wax suñ borom ni ko lan laay bàyyil sama xeet wi ginnaaw loo xamante ni seeni bàkkaar lu mu bari du tax nga duma leen ci sensé te buñ tuubee nga baal leen lan laay dalale seen xel sama ginnaaw mu ni ko yëgal ni ñoom li fekk ñoo ngi taxoo di wax astaghfirullah duma leen duma bi ngay nekk seen biir na yaa nekkoon seen garante wa anta fihim wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa anta fihim bi ngay nekk seen biir yow laa la ruse bi ngay dund ànd ak ñoom wa anta fihim yow mi may gis rek laa la ruse yonente bi nag xam na ni moo ngi dem te moom la ruse woon jaam yi mu ne ko waaw sama ginnaaw nag bul ma gisatu
lan nga leen di rusee yaa ngi naan ma wa anta fihim li fekk yaa ngi seen biir rek yow laa leen rusee waaye buñ demee ba gisatul ma nag koo leen di rusee mun ko ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun li fekk ñu ngi taxoo istixfaar rek mu ruse leen istixfaar kon astaxfirullah lan dese ci lu ñu yàlla ruse astaxfirullah lan dese ci lu ñu yàlla di ruse ndax jëmm ñu doon xoole jëmm ja dem na li ci des mooy astaxfirullah mbokk yi yenent boobee yërmaaneem googu tax ne mu toll ci sukuraat di xool ginnaawam bokk na ci yërmaaneem joojee yonent bi yeew nañ ko ci garabu tàndarma bëccëg ba jant di so mu toog fa di xaar ak till ndax day dox romb benn till gu nu yeew till gi ni ko waxal sàmm bi ma jàpp bala mu maa rey na ma may ma nàmpal sama ñaari doom yi ci xur wi ndax damaa am ñaari doom yu ay seex te toll ci nàmp te seen waxtu nàmp jot na waxal ma ko ngir yàlla na ma bañ a rey ma nàmpal leen muy nàmp bi mujj bi ma leen di mujjee nàmpal sallallahu alayhi wasallam dem ba ci sàmm bi ni ko til liggéey ma yóbbante ci yow nee na nga may ko bala nga koo rendi nga may ko mu nàmpali doomam ndax ñeewantu na leen lool te xiif na lool te bëggul ñu faatuwaale ci xiif sàmm bi daal di ree ni ko ana till nu muy waxe mu ne ko yaa munta wax ak moom waaye man mi mën a diggante moom yónni na ma mu ne ko lu koy bu ma ko yeewee mu dem di nàmpali ay doomam lan moo koy garante mu ne ko sama jëmm ci fi nga ko yeewoon ak buum gi nga ko yeewoon yeewi ko te yeew ma fi ma xaar ko ba keroog muy ñëw kii moo gën ñëpp waaye kan la garante till la garante ci la sàmm bi yeewi buum gi yeew ci rasulullah lan moo tax mu yeew ko ca dañu siiw ñoom dañ ni woon siiw jot ci jëmm ji tey nag jëmm ji ñëw na présenté boppam mu yeew ko yeew gu rëy ànd ak di ree ndax jàpp nañ tey moom bakkan bi tey lay dem ndax soxla nañ bakkan bi ci la till gi dugg ci xur wi dem nampal ñaari doome ba noppi ŋànk leen dellusiwaat ŋànk ñaari doom yi di wàcc ci descente bi di ñëw sàmm bi gis till gi di ñëw ba agsi ci yonent bi wàcce ñaari doom yi waxaat ak moom ni ko la ma déyante woon ak yow ci kóllëre mat na nan la yeewi te yeewaat ma sallallahu alayhi wasallam waxaat ak sàmm bi ni ko till gi nee na nga yeewi ma te yeew ko moom mi nga jàppoon sàmm bi wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sàmm bi dugg ci lislaam te sensé la dugg ci lislaam xam ni matal kóllëre gi ne ci till gi kun war a rendi mu leen dal lay rendi nga dem dir si waat nee na matal kóllëre googu moo ko jaaxal ci rab ana kon doomu aadama rasulullah moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci mawaahibu ziibun yainnu bi rahyi saay ziibun yainnu bi rahyi saay ziibun till ga yainnu ma ngay onk ngir wax yonent bi na ko dimbali bi rahyi saay kii sàmm gàtt bi qad xaasa faqra min iina asra bil jismi jahra bil iftirai mbokk yi rasulullahi ngoog waaye yemul ci lool rek ci yërmaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogaat na ci jàngale pénc mi yaatu lool giléem rëcc ci këram daw ba agsi ci pénc mi fam toog giléem gi ñëw gis ci kanamu yonent bi wax ak moom déy ko ni ko waxal sang bi ma moom waxal ma ko ni ko góor gi may góor bu ma sëfee du ñàkk jom dóor gi may dóor tamit daa xamut li may dal li ma dal moo tax mu may dóor waaye bu njëkk ba daawuma dóor te daawuma sëf may góor waxalal ma ko ni ko du ñàkk jom a tax may góor ci yoon wi damaa jëm mag liggéeyal naa ko fukki at lu topp musuma dóor damaa jëm mag dooley gone ga ma yoroon bu may sëf may daw te duma mës a góor doole ja laa amatut ne ko damaa amatul doole ja waaye du ñàkk jom ak bañ koo liggéeyal fukki at liggéeyal naa ko te dóoruma waxal ma ko loolu ne ko du ñàkk jom waaye damaa jëm mag na wàññi li muy sëf sëf ma sëfum mag ma am jom yi mag yóbbul ko ko sallallahu alayhi wasallam ni bëri ci sensé gëléem ga dëpp di ko wan ban kër la dëkk di yukkat di dem mu topp ci ginnaaw ban agsi ci kër gi mu dëkk mu nuy borom gëléem gi ni ko gëléem gi nee na
yës gi muy yës fan yii ak góor gi muy góor ci yoon yi ci sëf yi nga koy sëf du ñàkk jomam ak bañub liggéeyam waaye daa jëm mag nee na nga yërëm ko di ko sëfu mag te ngay yokk xont bi nga koy xont kooko ree ko sallallahu alayhi wasallam ni ko nag jaay ma kon giléem bi mu jaay ko njëgu giléem bi lu tollu fukki giléem lu mën a amee fukki giléem keroog la jënd giléem bi jël giléem bi seexal wutal ko gétt këram tibb ci loxoom yi tedd ya suuf su màgg suuf su beeñ bu nooy sëkkal ko gétt gi ba mu mag wëgg ko ci loxoom yi tedd ya te saa yu xëyee bala moo julli ji fajar nemmeeku ko bu jigéen waate jàkkati ñemmeeku ko moo koy xontu moo koy wëgg ba ni giléem gi wàcc liggéey kii mooy rasulullah ala allazi lahu staka baid ca jazbul qulub ala allazi lahu staka baid mooy ki giléem gi ñëwoon jàmbat ko boppam mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam du lor rek moo di yërmaandeem moom da koo amoon ba mënee su ko misaal ci lenn bokk na ci yërmaandeem doon na jiite fajar doon tari saar wu gudd dégg jigéen buy julli ànd ak moom waaye doom ji mu boot mu ngi jooy mu gàttal saar wa gàttal rukuu ya gàttal sujjóot ya ndax mën a libéré ndaw si pour ndaw si mën a gaaw nax doom ci kii mooy rasulullah waaye bokk na ci jikko mbokk yi xale bu ndaw sax bu musaana ñëw di ko wax yitteem danaan tekk di ko diglu ba xale bi noppi lam ca mën a faj mu ànd ak moom faji ko lam ca mënta faj mu ànd ak moom seeti ko mën a faj musqin li xaakin wasiini daa in musqin li xaakin waaye wasiini daa in ni day diglu moom day diglu ku mën a doon boo ñëwee di wax da lay diglu ni muy digloo bàyyi ma yi noonu la doon digloo tuttànk yi waaye wasiini daa in ku ko man di woo ak loo ko man di invité dana jug dem fekk ji la waaye kii nag jikkoom yii la sëriñ bi naan kenn musta fëgg këram ñàkk dépense ñibbi waat ak loxo yi neen run mu faqiir mboolem ñi mas a ñàkk ñëpp trésor bi ñuy tibbee mooy rasulullah te mbokk yi amul dara nag yorutoon dara nag waaye lu mu yor boo ñëwee laaj ko mu jox la ko bu ko amul da koy lebi ci Ousmane wala Abdullah ibn Awf Abdurrahman ibn Awf ba bu jekkoo fay de noonu la daan demee run mu faqir moom mooy kan moom mooy trésor way ñàkk yi waaye jabru kasir ku ma sa am góom-góomu xol ak naqar boo ñëwee ci moom faj ko waaye kan mooy rasulullah ci jikko siitu aqil moo mës a fekk fu mës a fekk nit ku suufee ak askan wu suufe ba ñëpp di ko suufeel yëkkati na ñooña ba ñëpp di leen naw baqi wi xaay wa huwa al jaliyu mooy koo xamante ni saa yu mosaan a tëju ba yittee doomu aadama xew mu génn fekk ji ko jaliyu day feeñ ci biti ba yitte yi taxaw wa huwa al xafiyu bu nëbbutu jotee mu nëbbuwaat wa huwa an najiyu moo di tànneef boo xamante ni musta séq nit ba kooko am lu ko metti ca loola waaye musta wax ak nit ba nit xeeb ko ca loola waaye xoolaatal ba léegi saqiyun bila mannin kalaaman yulayyinu saqiyun bila mannin mooy kon dafa tabe lool waaye bila mannin du la defal ba pare topp di ci wax bila mannin du defal góor mu keneen di ko yëg alquran la lay da koy tere laa tubtilu sadaqatikum bil mann wal adha waaye xoolal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saqiyun bila mannin dafa tabe ba lum la defal ci tabe bila mannin keneen du ko yëg te doo leen laalante mukk ba mu waxaana lam la fàttali lam la defaloon waaye kalaaman yu layyin ku muy waxal dalay jox wàccuwaayu respect du la gëdd ci kaddu kalaaman yu layyin wax ji day nooy nepp yaru lool te teey kalaaman yu layyin moo tax ki ko tuumaaloon ci réew mi dana wax ni mës naa wolofal kooko xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko lam yakun faaxisan wala mutafaxisan wala saqaaban kalaaman yu layyin wax ci nooy nepp noonu lañu ko sëriñ bii fotoloo waaye noonu ko gisee tamit
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mës a rafle boo ñëwee ci moom solal na la ku mës a xiif boo ñëwee ci moom reggal na la kasawta kama at'amta sal urwi jaa'ian bëy bi nan la demee kasawta sal urwi kama at'amta jaa'ian ulama ul lugha ulama ul balagha ñu koy tudde al laf wa nasr kasawta dal urwi ku mës a rafle rek kasawta solal nga ko zal urwi ku mës a rafle rek kasawta solal nga ko jaa'ian ku mës a xiif rek at'amta jox nga ko mu lekk ba sukk mbokk yi kii kenn du moom kenn du moom kenn du moom moo tax samsu sumuusi rek ra'su ru'uusi xayrul anisi lil awliyaa'i sifa suduuri diyal uduuri badrul buduuri badi diyaa'i sifa suduur médicament bi faj xol bu tilim médicament bi mën a faj xol bu tilim mooy rasulullah sifa sudur dënn yëpp ak xol yi tilim yi sifaun ki leen mën a saafara kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam sifa sudur yi waaye diya uduur yi ki mën a leeral këru yéefar yi ba dugal ca tawxid kooku kenn la muy rasulullah diya uduur yi badrul buduur yi ba di diya yi badrul buduur kilifa yëpp koo ci mën di naw bu yegsee sa kilifa nëbb weer yëpp koy naw ci kilifteef ndax daraja ju kawe kooku moom badrul buduur yëpp koy naw ci daraja rek ba ki ko jox daraja ji tax nga naw ko kooku yonente bi la sallallahu alayhi wasallam waaye xayrul anisi li lawliyaa yi wali yu yëpp moom la ñuy wéttalikoo nga xamante ni képp ku nekk am wilaaya gu wér sa wéttalukaay yonente bi lay doon xayrul anisi li lawliyaa yi mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla fayal ñu ko kon ñu ngi jëm ci guddeem war koo màggali war koo dundali guddi googee nag képp ku yàlla defal tawfiq ba nga fanaane ko am nga tawfiq kon ni ko sëriñ bi waxee fa innahu kaman xadar yawma unaynin wa badar gis nga wa sabab wa yawma badrin wa nasar xeeral waral mufahimi waaye yemoo ca fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa xayraati ahli imami xoolal kon ki fanaane guddi gàmmu kaman xadar yawma unaynin wa sabar ki fanaan guddi gàmm mu ngi am tiyaabay ku xeex xare Hunaynin waaye est-ce que ca la yam wa yawma badrin ak ku mas a taxaw xare badar tiyaaba waa badar amoon man nga koo fàggu ci guddi gàmm yawma Hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar kon ñaari xare yi gën a rëy ci lislaam te njëkk ci man nga am seeni tiyaaba waaye fanaan guddi gàmm moo la koy may waaye fanaan guddi gàmm mën na laa may ëllëg yawmal qiyaam nga dugg àjjana te kenn du la réglé fa man yuaddim mawlida fala yuasabu qada inda alxisaabi almufhimi fala yuasabu qada kenn du la réglé ëllëg yawmal qiyaam yadxulul janna bi gayri xisaab kon ñoo ngi ndokkeel suñu mbokk yëpp tey wax ne na ñëpp waaj duddal guddi gàmmu duddal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundali ko ci alquran ak salaatu ala nabi ak lele aw ñam mooy joxe aw ñam ngir bégal nit ñi jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ajjuma wax naa ko fii Abu Lahab benn bis la mës a bég altine gu nañu teral ko benn bis rek la mës a bég ci yonente bi Abu Lahab mooy keroog bi yonente bi ganee adduna la kontaan ba goreel ab jaamam yàlla ni ko gannaaw da ngaa tabe ci sama jaam bi ba def ci lii altine gu jot ma may la nga noppalu altine gu jot ci riwaayat ibnu abbas ibnu abdul mutalib bokk riwaayat abbas ibnu abdul mutalib bi mu géntee gis ko laaj ko lan la sa borom noppalee mu ne ko benn bis laay am jàmm muy altine la ma ko may mooy goreel gama goreeloon ab jaam ngir tere la ko guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw kooku nag moo am loola ci benn bis ana ñu dëkkee woo di gàmmu chaque jour nag ana ñu dëkkee woo bëgg yonente bi chaque jour ana ñu dëkkee di bég ci yonente bi chaque jour kon mbokk yi kooka la yàlla def noona ni ko yàlla def noonee nag yal na yàlla defal ñu ci tawfiq ñu roy ay jikkoom waaye roy tamit ay melokaanam waaye fexe ba xam ni roy kaay la ñu jéem koo roy te yam bañ a yem ci fitaku rek ak daanu ak mbëkk waaye xool jikko yi ñuy jàngal ci moom ñu fas yéene koo jël te boole ko sunu dund maa ngi fàttaliwaat baytu alhaaji Sidi Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu ba mu waxoon ci laqad haaja qalbi lil xaniini xajuulu Maodo dani da ngeen gàmmu waaye nag kuy gàmmu na nga ca wattandikoo def lu aram
nee na woote naa gàmmu waaye ku fi nar a def lu araam toogal ala azimu laylal wiladati xisbatan in lam yakun naxwa alxaraami udulu in lam yakun naxwa alxaraami udulu ku fi nar a def lu araam woowuma la kon ku dem def fa lu araam yaa tooñ bokkoo ci ñun invité in lam yakun naxwa alxaraami udulu ñun ko lan moo tax ngay woote gàmmu mu ne gàmmu day faj aajo doomu aadama fa fi taadimi inja u sujuni Serigne Touba ñun ko lu tax nga woote gàmmu mu ne gàmmu day dolli xéewal te day dolli xéewalu biir ak biti bi hisdiyaadul minna li muxlisin muazami tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqi allahu tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqi allahu